sama jarbaat di ma dàq ba génn ci bit topp ma rek ci soo ba léegi daa loxo bi xaw a gaañu as lëf di fu mu tourné na sama loxo daa gaañu soo ba léegi maa ngi naan masta mujj dama ne ko xaar ma awal la kër gi dem naa ba ci tool yi topp ci di ko tekkil bayit boobu naan ko laa tokk chéri chaque waale bul di bëri jàmmat léegi Barthélémy Dias naa def jaas surtout Alboury Dias naka njaboot gi baax kenn wëppul ma yow naka sa baay nu mu def mbaa mi ngi ci jàmm rek wallaay ay ji Bart am nga 2 minutes daa am nga wallaay aji merci beaucoup Bart yow de siñ bi yow Bart daal man daal xam naa ne Barthélémy Dias daal man daal xam naa ne Bart yow daal lëf nga nag yow moom dëgg yàlla Bart baba ko waaw góor kay li ma defi rek ma Bart dangaa xorom lool wallaay dangaa xorom lool nga xam ne yow nga doo ba ay chiffres ñëwoon nga fii ci sélection présidentielle yi soo nga fi chiffres yi di calcul ci sa imagination la ñuy waxaat moom a kay naano yaayu jaaj élection kenn mënu koo gagné premier tour wax nga fi keroog ba doya dal ñii di waa diaspora bi ñu jàppale wala nooy nepp tëj ci leen làppali leen ba ngeen nooy ñepp yow Khalifa Sall nga jógati fi ñëw ci législative yi Bart songati fi chiffres yi ñu jàppati leen làppali leen ba ngeen nooy nepp tey jii nga dajalati ay nit na bëcc ci digg ba ne yaay dangaa songati chiffres yi ma wax nag kët nga naan ci 54 sa cible mooy 54% yi ñu wotal Bassirou Diomaye Faye ak Sonko ñoom daal ci nga bëgg a dem yow ndax dañoo am déception nga nekk calcul ca jël ca chiffre yi la arrangé dugal sa poche ñoon sëñ bi yaa xorom di ma neef léegi sëñ bi ñoom sax lu ñuy def ñoom ñu nekkut ay musulman am lu ngeen def lu tudd ay naafila ak yooyu lu mën a méngale ak naafila Bart xamal sa bopp bu mu doon yow nag dangay fay teg mais 54% teg ko nee de côté nga dem ci 46% yi nga xam ne yow li nga ci am maanaam lu tuuti la nga doog caa lijjanti ña ca des la nga ca amul nun def ba gëm la te loolu it man 46% yi ñu ma respecté man ay nit yoon yu ma respecté ndax yéen ña ngeen ci amoon sax yow mii nga àndoon xalifa lam ci amoon da koo yelloo da koo yeyoo na ko ndax xalifa au moins personnalité politique la boo xam ne loo ko bañ mën nga ko nawee yaram donc xam nga ne mën na cee jiite dara yaram ak i tegginam ak teeyam ak dalam ak maanaam yeex doo ngay problème moom fii ni ñu ko joxoon réew mi ngor du defar plan 2050 xam naa 2142 lay def ndax moom ni muy waxee ni muy tere ne noonu di ko doxee di ko lamsal bu dee plan bu ni mel la bëgg créer 2145 lay dóor Sénégalais yi xam naa Bart ci caaxaan képp bu kene donc la ngeen amoon ci 46% yi nga xam ñoo woteelul Diomaye ak Sonko damaa bëgg nga xam li nga ci am la nga ci amul nga jiima def ay effort xool nooy gëmloo 46% yi ña woteel Jean Amadou Ba te bëri lool nga ne leen Jean Amadou Biro ba mi kët mérité wul ngeen di ko woteel nga def ay argument nga defee buñ la gëmee nga teg lu dëgër lu lay gëmee looloo nar a jafe nag maam yow Bart li nga nar a teg ci loxo Sénégal yi ban gëm ne woteel la yow moo gën woteel Jean Amadou Ba donc Biro Ba bi nga xam ne si nii bokk na ñu yàq réew loolu rek moom laa xamoon foo ko yëg ji am nga sa chance comme ni ko Bassirou Sonko amoon nga ëppoon leen chance ndax yaa leen njëkk a wàcc ci terrain bi campagne nga yoroon Ndakaaru mairie bi jël milliards yu bëri def ko ci biir campagne bi ngeen campagne astafurlah milliards yu bëri ngeen def ci campagne bi yaakaar naa maa ngi koy retiré xaw ma ñaata ngeen ci def mat na milliards wala ay millions yu bëri waaye def ngeen ci xaalis bu bëree bëri
ngir campagne jiitoo leen lu bëri ay jours yu bëri ci campagne ngeen nekkoon it ci posture boo xam ne Macky Sall xaju leen dara bañ nañ ko ba réeréwu leen bañ ne dàq nañ suñu élection yi Bart yaag sa baay gis naa leen ngeen di baal fële te am na soirée bu ñu leen war a ngeen di baal bay tourné waaw naan dàq nañ élection yi y aura pas d'élection kontaan ci loolu donc ni nga def ba maanaam soo 46% yi voté Sonko ak Diomaye ëppale woo ci sax maam loolu lay wax ci yow maam Khalifa ëppale wu ci yaa Khalifa àndoon kon boo demee ba ànd yow képp da ngay fexe déjà li ngeen am ci 46% yi yaa Khalifa nga jiima li jinti noo seppee li nga ci am yow ndax loolu it lu war a jafe la ndax kan ci réew te ànd ak xelam nii di xalaat di conscience moom la ñuy tegal Bart tegal ko Khalifa Sall muy tànn Bart bu dee ci discours Bart mate woo ko amee woo ko xam-xam amul benn domaine boo mën a exceller boo mën a toog wax ci pendant 10 minutes lu nit jàppee loxoom gémmiñam daan ne Bart bëri xam-xam ci lii à part xeex moom gëm naa ne moom ku la joxoon big léegi nga bind ci livre nu ñuy xeexee mën nga ko ak saaga yaa bon donc Bart gëm naa ne sa mission bi nga bëgg ba nga ko réussir dina yàgg lool balaa ngay laal 54% parce que 46% yi lëfa nga fa maanaam da nga fa def liggéey bu du jeex doog caa am quelque yu la ca gëm feneen fi nga xam ne si moom nga war a njëkk a lijjanti mooy bi ngay njëkk a lijjanti mooy xaw ma ñaata pour cent 1% xaw ma 2% wu Khalifa Sall xaw ma 0,1% wu Khalifa Sall yi nga fexe rek ci 0,1% wu Khalifa Sall yooyu nga jiim ci am dara as tuut xaw ma 1% xaw ma 2% xamatuma chiffre exact yi daal boo ci jël ba nopp nga fexe convaincre la nga ci amul ñu àndoon Khalifa te xam ne Khalifa dong nga tax ñu ko doon votel nga jéem leen a convaincre ne Khalifa baaxut yaa baax bu ñooñu ànd ak yow mu leer dana am nga maintenant 1 ou 2% ci ñuy voté moom ñoo téye sa bopp nga dem ci la nga ci amul 42 xaw ma 45% yi nga xam ànduñoo ak yow xam na Pape Djibril am na ca Jean Modou Ba ñoom Zanta Babacar Ngom nga fexe teg seen loxo loo xam ne mooy tax ñu topp la ba ñooña te loolu laa gisul ndax ñoo la gën ci ko def yëpp ñoo la gën a yaru ñoo la gën a dal ñoo la ëpp xam-xam ñoo la gën a jàng ëpp lay diplôme et gën laa aussi technique xam-xam politique gën laa xam am réew li koy defar loolu yëpp boo ko defee ba récupérer te la nga ci war a récupérer nga xam ne ñooñu yaa leen moom nga jiima convaincre ña ca des maanaam teg dara seen loxo pour ñu gëm la te loolaay jafe encore mënoo ko amoo ko ndax 46% yooyu ñu ma respecté leen ay nit yu ma xam ne mënuma gëm na rek maanaam nekk nañ ay cancre wala dof nañ doful di ànd ak Bart demi jaar ci tegul dara seen loxo bu ko defee nag nga ñëw songu suñu 54% yii sama genre bi nga xam ne moom programme bu rafet discours bu baax nit ku civilisé ku ami teggin ku yaru ku xam àdduna da leen di séduire peut-être boo tegee loolu suñu loxo dina comparé yaag Diomaye par exemple ku ci gën def loolu wala yaag Sonko ku ci gën ci côté boobu nga doog maa mën a récupérer xam naa peut-être am na ci 54% ñoo xam ne bu àndee ki compare te Bart gëwuma tamit na yor nga yoroo yow liggéeyoo loolu Bart yow daal yow tax bi ay sëñ bi dama naa fi léegi fii mën a doo fi am dara wallaay agi bu mu la yow nga dem naafila ji yi ngeen koy defee yéen ci seen diine wutal Khalifa Sall si jaada kurus moom it mu dem naafila ji guddi gi jeexal ngeen ca fini bu jeexee rek jeex na waaye bu ngeen xam loolu wallaay agi bu jeexee rek jeex na maa la ko wax batterie bi jaas wallaay agi ko nag yi moo xorom